nañ dem nañ jëlaat def leen affaire bi rek ñooy ne foo de gaaw defar ngaabu bi Mbàkke la sant ndax ku nekk dégg na daayira Muxaddamaatul Xidma ñooy saytu jumaa ji ñooy saytu armeel yi ñooy saytu dëkk ba ak la ko wër kii mooy sunu jëwriñ ñun ci wàllu googu kii mooy jëwriñ ju mag gi mais kii mooy sunu jëwriñ kii itam moo fi teewal Cheikh Ahmadoul Mokhtar xalifa Daaru Xudoos léegi nag ginnaaw tuuma yooyu am na te wax yooyu am na sëriñ bi liy bëgg-bëggam ak li nga xam ne mooy mbiram ñu dox lépp ci wàllu sutura ak masla ndax yàlla rek moo xam ngeen jéem a dëpp kii mu bañ a dugg ndax loolu mooy li nga xam ndax Wolof Njaay nee na fa yow a àgg man àgguma ndax ñun biñ ciy jot ay kilifa yu sant Mbàkke yëpp ñu woo bi ngeen déparé ba ni ngeen déparé ba niñ jëlee oto bi ba niñ jëlee numéro oto bi ba sa tur yow ba nit ñi joxe sa tur jox nu seen i tur ngeen di départ ñu ngi leen di topp nekk ak Mauritanie nekk Mauritanie yaa ngi dégg bi nekk Mauritanie ñib sa koom demaatu ñaareelam bi ak ñi ko jëli seen xibaar bu mu yóbbu nii seen mu yóbbu nii mu koy ñaanal ñun ñëpp jot nañu li ñuy wax leneen ci gàttal lañ lay wax ci gàttal mooy kii da ngeen koy dëpp bañ am ci lu leer waaw loolu moom non may ma dama waxtaan yow waxtaan yow àllami yaabul la dañuy waxtaan ci wàllu dëkk bi ak wàllu nit ak jullitam ak mbokkum jullitam ñun dañoo ñëw ci yéen sago ak dal ak waxtaan bu mat sëkk yéen ay kilifa ngeen am ñun ñu am ay kilifa dama ni leen kii moo jiite daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji ñoom armeel yi Touba yi ak armeel yi ne ci Touba yëpp caaju Touba moo lañ ko dénk kii mooy suñu kilifa ñun ñëpp comprendre nga yéen bëgguñu ngeen kii ji mais kilifa yi ñu yabal daal mooy ginnaaw am na luñ ci tuumaal te amaguñ ci lu leer da ngeen koy delloo bañ am ci lu leer wala ngeen présenté sëriñam ñu xam kii la ñu bañ am ci lu leer waaye moom mënut a dugg biir Touba dama ci leer nekk Mauritanie dañu fay askan wi dañu fay askan wi ñu ngi yee Mauritanie indi ko Dakar ba ñu fa ñëw lépp
district bi am léeg-léeg am wax xam ne nii ama commencé ko néeguloo ko point siiw nii ba may ba indi gàllankoor da ngeen koy tourné yóbbu ko Dakar wala fenn foo xam ne ñoom daal nangu loolu inshallah moo gën ñu noonu moom dëgg la weddiwu dafa wax ni ko sañu lan leen sañu mooy dégg dara ci mbir leer moo tax ñu dox ci lii ñu wax ndax bëgguñu muy aksi yëpp da ci am muy wax ci doo ci am leen loolu la fekk lu dëgg loolu yàlla rek xam ñun dara leeruñu li ñu sañ nag moom mooy saa bu ñu amee benn kut boo xam ne jàpp aljana vérifié ñu def ko nii ñu ko def waxtaan ak ay bokkam def li ñu war a def mais nag amu ci lenn lu ñu dee lañu ma si ko dañu wax xamaluñ ko dara bàyyi mi dem bii bu ñëwee ci bëccëg dem bi ñu ko laajee moom moo yaayam dañoo teqale ko moo def li naa gis lu ci gisum bëriwul boo dem mën sa nga moo ko ci mën sa loolu tam daa doon sukkandiku xale gën a ñaaw waaye yooyu yëpp nag yéen ñu koy def ba jóg laaj leen yéen tam ñu nga xam ñeen dëkkoon nag moom comme magam nee na moom comme magam la paa bi la wax ko ñu mën wax dëgg wax ne liggéey comme magam bi tam fu mu doon liggéey wala dara loolu rek moo tax ñu ñëw ndax ñu war a ñoo coowoo def du suñu mbir li suñu tey ñun mooy lépp tege ci yoon njëriñ ci jàmm ndax loolu tam mooy li nga xam ne moo gën ñu dem ba agsi ñu daal bi beneen jafe-jafe ndax coow moom mën nañu fekk xam ni ko sëñ bi waxee rek mooy ñu ñëpp ay jullit lañ ay taalibé sëriñ bi lañ waaye Touba dafa am ñu ko dénk ñu di ko saytu lépp lu jëm ci wàllu armée yi ak lépp lu jëm ci jumaa ji ak lu jëm ci saytu bi daayira Muxaddamaat ma def ko dégg nga ñun ku daamul xadim lañ bokk ñuy saytu war may dëkk bi ak kaaraange dëkk bi léegi nag dafa am information yoo xam ne bu ñu ko jotee ba mu lënt kilifa yi li nga xam ne moo ñu leeral mooy ni ko sëñ bi waxee dëggaluñ kiyeegul mais jot nañ ay information yu wane ni tax na kii mënuñu koo denc Touba léegi da ngeen koy yóbbu la tant que ñu am yeneen information yu leer ak yu wér ñu mën koo denc Touba mais jusqu'à la preuve contraire mënut a dugg Touba moom koor bi feeg waxtaanuñ ak yéen waxtaan ak ay kilifa yi bañ am ci lu wér lu leer waaye li ñu jot ak li ñu am ci ay information daal mayuñu ngeen dugal kii Touba loolu mooy li nga xam ne moo di yàlla nag baax na bi ñu ko defee fii ci ro bi ndax yéen ñu fi fekk ay taalibe ngeen bu baax ñun ñu fekk ay taalibe yu baax lañ ñun ñëpp ñoo bokk lislaam bokk lépp bu doon Touba mën naa demee neen mais ginnaaw yem na fii daal yéen dëpp leen ak koor bi ñu kon ne di def recherche ba loolu ñu mën a kii am na li ci des nag mooy de masawu itam nag ndax xam ne métti na ñu di ñëw dox na métti na ndax sañoon tam te ñu gis Touba yaakaar faa walloos di ko wañ ndax bépp jullit boo xam ne ak jullit jaamu yàlla soo sañoon bu ne bu faatoo texee dem àjjana te Touba loolu lañ fee dam war ma jooju si suñu borom jox borom dëkk bi tamit nag ñu ko sàmmloo loolu képp lañ ànd di ko defandoo ñu ànd ñun ñi suñu météo mi ci njël sañu am suñu am la xam ak ñu ko suñu bés ñu ko bokkal ñëpp ak wax ci suñu am suñu maam ñu teewandoo fii ngir jot leen boobu message rek di leen masawu nag nga xam ne ku jéboote ku ne moo jéboote lu ne néewuñ moom la néewuñ doonu ko waaye nag xibaar yuñ jot ci lañ mën sukkandiku ñun tam ba ñaanlee gi jëlawaat ko ba lay jur nga leen coow rek ñu bañ a wax ok bismillah waaw fan nga bañ a feeñ léegi bon xam nga tamit nit bu nekkee si dëkk waaw nekkee si dëkk di fa yëngu di fa dund des fois mën nga am ay noonu waaw parce que ñun li ngeen wax nii yàgg nañ dox ci mbedd mi di ko dégg ñu koy wax mais ñun ñu dëkk ak moom mosuñ cee teg suñu bët benn mu sol yére jigéen mosuñ cee teg suñu bët ñaar muy def yëfu jigéen ak yooyu mais nit nag suñu borom muy bind te ñu kat day bind nga bëri mu bind moom mu bëri noonu am na am déet waaw mais ñun ñi dëkk ak moom mosuñ koo gis mu def leen ñi jiite jigéen waaye nag ñi ngeen jógee Touba ñu am cër bu ñu la fa jox ngeen di ko saytu di ko doxal ñun ñii nan la ñu nekkee ay bongo yu ndaw bokk ci Touba yaakaar nañ ne ci Touba lan bokk waaw bokk ci Touba ba bu ñu amee lu nu jaaxal ak lu nu daw la comprendre ni ngeen ko saytoo ñun daf noo war noonu ñu saytoo ko noonu bu fekkee xamay li leen lënt ñun ñii dañoo lënt donte ñoo dëkk te mosuñ koo teg bët am nañ ci ab lëndam waaye si sa fekk ne dëgg la ñun amuñu droit yóbbu Touba bu dee wér la lu am la xam nga mënuñ cee xam daal ndax nit dinañ jàpp ci dara dëkk ci kër te ñu nekk ci kër gi duñ ko xam am déet bu dee lu am la lu wér la ñun waruñ koo yóbbu Touba ndax ñun tam Touba dañ faa am wàll dana bokk yaakaar na ne dana bokk Touba yi te waruñoo def dara loo xam ne dana tilima am déet loolu dong moom moo ñu fi parce que ñun tamit mënuñu tëpp di dégg li ñuy wax ci mbedd mi te dëkk ak nit ki mosuñ koo gis jàpp li ñuy wax ci mbedd mi bañ koo yóbbu fan amee yaakaar leer
loolu moom moo ñu tax. jërëjëf foofu danaa la ci wax dara. sëñ Touba jëmm la joo xam ne nii liggéeyal na yonent bi alayhi salaatu salaam loo xam ne buñ dencoon nit ba ma ko. te sëñ Touba xolam ne ci sëñ Touba koy xëccal boppam. léegi laa koy wax grand frère. yaa ngi may dégg damay waxtaan ak yow ci tënk ndax am naa ci cas bu mel noonu sëñ Touba ci ni mu jubóog yonent bi alayhi salaatu salaam buñ dencoon nit ba ma ko te ab xolam sëñ Touba ne ci mu sell sëñ Touba koy téyel boppam. nee naa la léegi laa ko waaye dama ne la ci lu leer laa lay wax dama ne la yow xaw ma sa tur mais bi ñuy départ Dakar di ko teg ci oto bi bi ñu jox renseignement yi di ñu jox numéro oto bi di ñu jox sa couleur mbubb di ñu wax ni nga tudd ñu ngi ma bind lépp comprendre nga ak oto beeg ñi ci nekk ñëpp ñu laaj ñeneen ak ñeneen ñu bari ñu confirmer nu loolu waaye pour lañ posé mooy wolof Njaay nee na fa yow àgg du man àggu fa waaye ginnaaw alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu demee fii ci appayage bi mooy daal li nga xam ne mooy ndigal yi ñu jot mooy ngeen dëpp ko ndax li nga xam ne tuuma la suñ demee nag ba mu leer ah sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal waaye gëm naa ni sëñ Tuubaa moom ak yonent bi alayhi salaatu salaam ak gaa yi baax yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk lislaam fépp bu nit bu ko gaynde lekk woon ba ma koy loolu nag mooy mbir mi rek ñoo ngi jégalu ñëpp bu ñu fàttali ko daaw fi ñu jëloon fii daaw ñaa ngi la pare kooku boo demee pas mu jiitoon dëyra sëñ sa Tuubaa fa nekk cant moo ko organisé seen cant safar gi moo ko organisé moo ko jiite woon su ñoo ñëw fii daaw parce que nit moo tax nit moom mënoo xam dina ci moom mais kooku moo cant yi ñaa ngi foofu moom commerçant di jaay te mooy organisé cant yi alors deuxième fois tamit information yi tamit bu ne man ci autoroute bii lañ ma dëppee ci autoroute bi dañ ma woowee maanaam Gamous ma ma traversé wàcc bi ma wàccaat ci autoroute bi ñaan gendarme yi taxaw côté bële mu ne ma expliqué mu ne ma taxawal ne deuxième fois tamit information yi tamit du ne information bi du ne dañuy jékki rek jël information nii mais li suñu doon wax ni sax nii tamit da ci bàyyi xel léegi nag sëñ Babacar li ma la bàyyi xel mooy nit ku yóbbu ku ne ku yóbbu ku ne am ngay soob ami noonu soo gisee suñu borom di bañ turi bon yi ngir bëgg ñu ngi soob lii rek a tax ndax day bañ di nuuru nurulu ndax nuuru nurulu lii lay waral moo tax ñu wax ne loo bëgg doon ñu bàyyi waale sa képp kenn gisee itam ñu koy tuumaay lu mel ni itam bu leen ko bàyyee ci sago bu leen ko utali ay noonu yàq ñoo koy waxal wala ay soppe yoo xam ñoo koy defandal nañu wax moom lu wet ci lay temps la rek ngir delloosi ko fexe itam ba tuuma jooju ay dëkkandoom teg ko ci moom ñu fexe ba dëkkandoo itam weddiwaat ne li ko tuuma du dëgg te loolu lu war a maa nekk la ndax itam nag nuuru képp la te nii suñ ko bàyyee ba nuuru dara ba nit ñi di ko ba ñoom dëkk di ko tuumaat te ay dëkkandoo dañoo foog ne ñoo mën a seede nit kon loolu dama la bàyyi xel nabi sallallahu alayhi wasallam dañu daan dikk di jëfante suñu dëkkandoo dëkk di jëfante ba rafet bañ jàpp sax ne suñu dëkkandoo kon nag li am solo mooy yu mel ni moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw ndax fi ne li nga wax ne fi ñu toll nii képp rek fi ne maa ngi leen ñaan sax bu ko ñett